assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yóbbalu bis bi faratay asaka ñeent la. génne asaka am na ñeenti farata. bi ci njëkk moo di yéene. ñaareel bi mooy mu mat tolluwaay bi mu war a mat mooy mu mat nisaab. ñetteel bi mooy bañ koo yóbbu feneen fudul fi mu la waree. asaka fi mu la waree foofu nga ko war a génnee. ñeenteel ba mooy mu mat at bu dee lu war a mat at mel ni xaalis akuk jur. loolu mooy faratay asaka. asaka nag amuti sunna waaye am na ay teggin. teggiini asaka ñett la. bi ci njëkk moo di sa xol sedd ci mooy asaka ji ngay génne nga génn ko ci xol bu sedd guyu. ñaareel ba mooy génn ko ci lu ëppul yeesul mooy boo ko dee génne bul xool la gën a bon waaye bul xool la gën a baax xoolal li nga xam ne maanaam mooy li diggu doomu nga génne ko. ñetteel bi mooy nëbbu ko bët yi ngir ragal ngistal mooy la ngay génne boo ci ragalee ngistal mën nga koo nëbbu bët yi. lii mooy teggiini asaka. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.